comprendre te yaakaar naa ne yooyu yëpp ay détails la li tax mooy ay détails mooy que ñun tey yàlla dogal na ñi ngi préparé combat bi bu baax rëg-rëg duñ def dara lu dul di ko masawu lii ko dal du dara lii ko dal du dara nga parce que tey ji bu fekkoon ne yow da nga gis ñu dóor ko mu senkom ci digg géew bi tànk yi nag kàdd kon da nga naan kii moom waxuma la saison bi waaye beneen saison du mën a bëre mais kii dañ ko dóor benn coup mu def teekaaw ñu dóoraat arbitre bi dox seen diggante tas ko bi ko arbitre bi tasee même pas 3 minutes 4 minutes gis ngeen rëg-rëg ñëw ci digg géew bi félicité adversaire am ñu lengoo ñu saafonte rëg-rëg dem ci jàmm lii mooy wax ji mais bu fekkee ne dañ koo humilier ba nga ne kii def na kawo total yàlla xam na ne kon du bëri combat bi mais nii may waxe yow incha allahu rabbi le 7 juin combat bi dina am te gars yi wax yëpp ak ñiy diaboliser yëpp bilaay dañuy defaral rek dañuy defaral gars yi bu ñu yàkkamti quoi waaw joxal Abdou Tall balaa càndum de ñëw non combat bi ay discussion la man kay sa waa ji laa bëgg a jox wala kii de añ sa waa ji laa bëgg a jox sa waa ji sa copain waaw joxal Abdou Tall rek waaye moom nekk ni talul la moom ges kii yal bala ñoo signalé sa live bi nga wane lii ñuy signalé live bi de joxal Abdou Tall nga andi sa kanam yow waaw dama ne waaw moo daan tam maa lay dégg waaw moo daan tam maa lay dégg booy man moom su ma sañoon waaw man de su ma sañoon moom Reug Reug ñëw bëre combat bi parce que moo daan tam ren waxal waaw Abdou Tall ñëwal waaw Abdou Tall ñëwal boog affaire yaa ngi sedd de Abdou Tall Thiandoum ñëwal Thiandoum waaw mais salaamaaleykum waaw salaamaaleykum Zez maa lay ziar ñu ngi lay ziar lépp jàmm mbër waaye sant yàlla bu baax alhamdulilah naka Sénégal mais mbër noo gisee combat MMA bi waaw mais daam naqarlu rek ndax ñun ay Sénégal lañ kenn yéene wu ko woon lii wax dëgg yàlla métti na trop li nga war lépp def na ko nag mais sport ñaari la gañ ak perte la l'essentiel mooy def na devoir def na li ko war lépp lii la ko yàlla may na la ko sante yàlla nga xam ne bii ba dafa amoon Sénégal yëpp ñu feetu bég kon tey bu li amee tamit Sénégal yëpp dañu ànd ak moom ci naqar gi ànd ak moom ci defet bi xam loolu yàlla dogal waaye man gaw ma ne benn Sénégalais yéene na ko defet bi quoi man gaw ma loolu quoi peut-être lu am na rek waaye gaw ma loolu man non gaw ma benn Sénégalais yéene na ko defet bi de wax dëgg yàlla te tamit di ko ñaanal tamit yàlla bu mu jëlee benn blessure yàlla bu mu jëlee benn problème pour mën a soutenir combat bi mën a am ndax combat bi il est temps quoi combat bi moom dafa war a am moom lu mën a xew combat bi dafa war a am 3 semaines moo ci des de waaw mais lu mën a xew bu ñu xam nga dëgg la kaaw dañ ne day toog 3 mois wala 1 mois wala nangam nañ xool combat bi fi mu jugee ak problème yi amoon ci combat bi événement bi du am ak combat bi dana am ak du am pour détail yooyu yëpp dañu war a xool xam nga Jamaïcain dafa jénn wax mu ne combat Reug Reug mu ne combat kii du am Jamaïcain dafa wax mu ne combat Jackson ak kii du am Sarko du am waaw combat bi pour rek day métti question position trop waaw trop sax waaw kon il est temps kon jéem a soutenir combat bi waaw staff Reug Reug comme ni ko wax sànq si live bi rek ñu def tout pour sacrifier wu jéem a bëree mu wàcc leen makan li ko dal métti na trop franchement parle su combat bi nar échec bi échec rek après dañuy ñëw leneen te loolu baaxul ci lamb échec lamb la dëgg la képp kuy dugg lamb la nga dugg lamb rek xam nga ne loolu moom yow en tant que leader en actif yow jàkkoor nga mbër
di boole MMA bi ak lamb ji waaw nii ba muy jur yenn polémique yi. non man d'accord ma ci d'accord man ndax parce que man coach Serigne Mbacké woo na ma ba taay pour mën a inspirer pour def MMA ma ne ko man non moom si biirum MMA benn taat mu ta war ñaari mbaam waaw. benn taat sama mu wax ta ja war de. ñaari mbaam man li ma gëm mooy waaw. Reug Reug dem na tool MMA tool na boo xam ne nii mi ngi ci gën po mi gis poom dafa waroon choisir ñaari muy làmb muy MMA mu xool te bi ko ci gënal ba xam ne jàpp na bi ko gënal mu dem suivre benn bàyyi benn bi dëgg la macha allah. man loolu laa gëm parce que mënu ma gëm ne man mënu maa gëm tey da nga dem yokk sa poids tey ñëw nekk 130 kilos suba nga wàññi poids nekk 110 kilos est-ce que loolu su tànn dina la ko may. waaw wax dëgg yàlla du lu normal de. ah voilà man foofu laay xalaatee quoi franchement parle man foofu laay xalaatee. am delloo waat leen Modou Anta. Mourata. aja may ko ta ñëw waaw bisimilah. Thiandoum Khadim ñàkk nga de. Khadim ku gi ñàkkal na de. nag tey amee yéen tamit nag bu ngeen tàppatewul damay bàyyi de damay bàyyi ah oui tàppate leen ma xool ah oui du leen wàññi dara tàppate leen waaw kay waaw yii laa bëgg sama yaram gën a mën a tàng ah cuq leen ma man buur géwél laa wax ku ma yàgg seetaan bu Umar Kan gañe woon tey Anatonie barki Cheikhul Khadim mu jaaxal ma gëmuma ko wax dëgg yàlla yonent bi ndax xamoon naa ne tubaab bi tey day ñëw teg jeexal tubaab bi day waaj Umar Kan Reug Reug sur tous les plans Umar Kan Reug Reug a été trop diverti ces derniers mois passés là làmb ji fii ñëwaat fii lijjanti kaw booy ñaa fii ñëw fee bëgg a concentré wu fii alors que tubaab bi mu ngi ci roxam di liggéey tubaab bee nga doon liggéey lu soft laa wax ah oui il était le plus expérimenté il était le plus concentré il était le plus tactique booy ñaa fu combat am ak Umar Kan Reug Reug jëm loolu laa bëgg a xam fan lañ jëm fan lañ jëm est-ce que Boy Niang dafay xaar ma jëru trop est-ce que Boy Niang dafay xaar booy retour lamb booy ubbil sa caméra waaye sama dafa tàng est-ce que Boy Niang day xaar buur may ma ubbi caméra bi waaw oui parce que problème yaa ngay démarrer de artuwul suba di nga arte